asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey ma ñëw indil leen benn vidéo boo xam ni bon li tax ma indi ko mooy li ci am ñoo xam ne dañ cee xaw a amay jafe-jafe muy maanaam signalética stradale xam nga strada dafa bari signal booy dawal oto signal yëpp da nga koy bàyyi xel signal yooyu dañuy ëppante doole bu ñu dajee par exemple sémaphore bi bu fekkee dafay nekk ak tableau sémaphore bu rouge ak tableau boo xam ne danaan la yow yaa am précédence sa demal sémaphore bi ngay bàyyi xel fii ak mi ngi dox moom paanut moom ngay bàyyi xel bu paanee ngay soog a bàyyi xel tableau bi. ñoo ne tamit vigile policiers yi ak vigile yi nga xam ñoo ne ci strada bi di gérer circulation bi ñooñu tamit da leen di bàyyi xel. léegi ki nga xam ne moo jiitu ci signalétique stradale mooy ki nga xam ne moom nga war a gën a bàyyi xel boo ko gisee strada bi nga xam ne moo ëpp précédence sa ñëpp boo fa nekkee moo ëpp doole ñëpp la ma wax ngay def bu ma tere ngay bàyyi même tableau bu fa mën a nekk sémaphore bu fa mën a nekk moom nga war a bàyyi xel mooy agent del trafico mi policier bi ak vigile bi. bu nekkee ci strada bi comme ma jox la misaal nga ñëw ci incrocio ci croisement fekk fa sémaphore bi mu rouge xam nga sémaphore bu rouge moom mooy taxawal mais policier bi moom nee na demal bu taxaw da nga war a dem waroo taxaw lam la wax ngay def bu fa nekkul ngay bàyyi xel sémaphore mais bu fa nekkee sémaphore bi moom effacé ko amul si yoon néew ci moom te bu policier bi ngay bàyyi xel. bu fekkee daa taxaw fee nag waxul dara d'accord nga ban a bàyyi xel sémaphore bi mais bu fekkee dafaa nekk ne la taxawal nga taxaw bu ne demal noonu la demee. léegi bu fi sémaphore bu fi agent bi nekkul mooy policier bi sémaphore bi moo ci topp sémaphore bu fa nekkee nekk fa yeneen signal muy tableau yeeg yooyu sémaphore bi ngay bàyyi xel bu paanut c'est non spento moom ngay bàyyi xel moom sémaphore bi d'accord. léegi bu fekkee sémaphore nekku fa signalética verticale mooy tableau yi ñoom ngay bàyyi xel mooy lépp loo xam ne ñu ko samp mu jëm ci kaw muy verticale signalazione verticale mooy lépp loo xam ne ñu ko samp moo xam pericolo la wala prescrizione wala indicazione. prescrizione moom moo ëmb ñett yi divieto obbligo ak precedenza waaw. léegi nag ñooñu bu fekkee sémaphore nekku fa ñoom ñoo topp ci sémaphore bi. bu fekkee ñoom newuñ fi nag ñoom tableau yi kii ngay bàyyi xel muy signal horizontale mooy rëdd yi ne ci goudron bi lépp luñ tracé ci goudron bi rek ci horizontale la bokk comme yi ma la woon nii li ne ci image bi. léegi yaakaar naa ni ku xam base bi koo xamee nii li ci des wan ko mën a comprendre sans problème waaye mais boo xamul base bi li ci des mën na laa sonal. léegi ñu commencé dugg ci ay quiz jëme expliquer li nga xam ne moom laa doon jëme leeral ni quiz bu njëkk bi dañuy jël lu simple. tableau bii xam ngeen ni moo tudd dare precedenza nei sensi unici alternati. dare precedenza la moom boo gisee danaan la yow yaa war a taxaw oto bee di ñëw nga jàkkaarloog moom comme fi ngeen bëgg a dugg yéen ñaar dafa xat ba yéen ñaar xaajandoo leen fa may ko mu jéggi dugg ba pare ba dem yow nga soog a dem moom mi nga jàkkaar lool muy ñëw yow ngay dem yow mi gis tableau bi yaa war a taxaw moom dana gis beneen tableau muy diritto di precedenza nei sensi unici alternati dañ ko gis ci kanam. léegi tableau bi laaj bi dafa ne in presenza del segnale raffigurato boo doxee bi gis signal bi et del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lampe mooy semaforo yi ngeen a xam rek comme moo ne léegi ci image bi. dobbiamo dare la precedenza dañoo war a dare maye joxe la precedenza priorité anche se il semaforo è a luce verde même bu fekkee semaforo dafa verte. léegi yow da ngay bàyyi xel toujours li mu wax fii yow da nga mel ni ab juge buy àtte. léegi nee na tableau bi moo fi nekk ak sémaphore tableau bi moo fi nekk ak sémaphore bi gis nga comme ñoom ñaar ñi ngi fi da ngay xool kan moo ci am précédence. léegi dafa ne tableau bi boo ko fekkee ak sémaphore mu ne ñun ñoo war a dare precedenza dobbiamo dare la precedenza bu fekkee sémaphore bi dafa nekk à luce verde sémaphore mooy lan mooy da nga war a dem mooy waroo taxaw. léegi comme sémaphore moo ëpp doole tableau bi kon è falso. non dobbiamo dare la precedenza però abbiamo la precedenza la waroon abbiamo am nañ ñun la precedenza priorité loolu la war a wax mais pas dobbiamo dare la precedenza kon fii falso la. ñu dem ci beneen xëy na bu ñu demee ci beneen dina gën a leer. beneen bi bii mooy contraire bi nga xam ne mu laa expliquer léegi tableau bi moo tudd diritto di precedenza nei sensi unici alternati. diritto di precedenza diritto da dee may yow precedenza yow mi gis tableau bi yaa war a dem kee da la war a may. léegi in presenza del segnale raffigurato bu doxee gis tableau bi signal bi nga xam ne mooy diritto di precedenza e del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lampe yi. abbiamo la precedenza ñun ñoo am priorité
léegi jàppal baatu abbiamo la precedenza mais jeexagul nag il faut nga jeexal phrase bi pour mën a àtte daa tudd tableau tudd sémaphore mais pareegut. Se il semaforo è a luce verde sémaphore dafa verte encore ba tey day gën a dollil sémaphore bi kon ba tey bu yemoon fii vero lay doon bu yemoon fii vero lay doon ndax sémaphore bu verte bu fi nekkee tableau bi sémaphore bi ngay topp waaye nag yemul fii dafa ne e la gente del traffico ci ordina di fermarci. Fermare mooy taxaw, agent bi policier bi daf ñoo ordonnaire daf ñoo jox ndigal ne ñu taxaw leen kon ñun dañoo war a taxaw comme agent bi daf laa taxawloo kon non abbiamo la precedenza la waroon wax dobbiamo dare la precedenza la waroon wax dobbiamo dare la precedenza ndax agent bi nga xam ne ëpp doole ñëpp te mu ne fi moom nee nañu nañ fermare kon demande bi tamit falso la yow nga def kii def vero gis ngeen falso la du vero. ñu jàll ci beneen kii sempre même tableau bi dafa in presenza del segnale raffigurato boo doxee gi signal bi e del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lamp yi dobbiamo dare la precedenza se il semaforo è spento mu ne ñun ñoo war a may precedenza bu fekkee semaforo dafa spento bu ne semaforo spento rek efface semaforo kon semaforo amatu fi semaforo bu fayee spento kon amatu fi kon fii li fi des mooy tableau bi ak agente del traffico ñoom ñaar ñoo fi des léegi ñu ñëwaat ci ginnaaw mu ne in presenza del segnale raffigurato boo doxee gis signal bii nii nga xam ne mooy diritto di precedenza e del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lamp yi dobbiamo dare la precedenza ñun ñoo war a maye precedenza se il semaforo è spento bu fekkee semaforo dafa fay comme semaforo fay na moom valé wul dara e la gente del traffico ci ordina di fermarci ba pare policier bi moom wax ñu taxaw policier bi wax ñu taxaw bu fekkee policier bi di la fermare loo li mujjee wax nii moom ngay bàyyi xel comme dafa ne dobbiamo dare la precedenza ba pare ne semaforo policier bi di la fermare loo kon vero la policier bi moo ëpp doole ñëpp moom dalaa wax nga fermare te yow tableau quiz bi dafa ne dobbiamo dare la precedenza kon è vero kon bii vero la. beneen bi dafa wax ne in presenza del segnale raffigurato boo taxee gis signal bi e del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lamp yi abbiamo la precedenza ñun ñoo am abbiamo mooy ñun ñoo am la precedenza priorité se il semaforo è a luce verde bu fekkee semaforo dafa verte bu fi yemoon mu baax bu fi yemoon kon baax na parce que semaforo bu verte ak tableau bi yow yaay dem même tableau bu nee taxawal semaforo moo ko ëpp doole waaye yemu fii dafa continuer dafa ne waaye nag la gente del traffico ci ordina di fermarci policier bi moom dañoo taxawloo kon moom moo yàq lépp moom policier bi mi ngi fi te moo ëpp doole ñëpp nee na taxawal mooy président bi nee taxawal kon semaforo bi nee na demal tableau bi nee na taxawal mais semaforo bi nee na taxawal kii policier bi nee na taxawal li si policier bi wax moom ngay def comme moom dalaa wax nga fermare kon da nga war a fermare kon nii demande bi falso la parce que warul wax ni abbiamo la precedenza mais dobbiamo dare la precedenza la war a wax wala mu ne non abbiamo la precedenza kon falso la. bii mooy l'ultimo mu ne in presenza del segnale raffigurato boo taxee bi signal bi e del semaforo a tre luci ak semaforo bi am ñetti lamp yi abbiamo la precedenza ñun ñoo am priorité se il semaforo è a luce rossa bu fekkee semaforo dafa rouge bu fi yemoon falso lay doon parce que semaforo bu rouge ak tableau bi semaforo bi ngay topp te semaforo bu ne da ngaa war a taxaw kon bu boobaa ñun amuñ precedenza waaye nag yemu fi moo tax dafa ne la gente del traffico ci ordina di passare policier bi moom dafa ñoo wax ñu dem comme policier bi di la passare loo dina ordinaire nga passare nga dem lii mooy prévale agente del traffico li mu la wax moom ngay def te moom dalaa demloo kon bu boobaa abbiamo la precedenza è vero kon demande bi vero la. kon mbokk yi lii laa doon expliquer di leen jox ay conseils ci côté boobu nag di wax ni code bi képp ku koy jàng bu fekkee bëgg nga comprendre da nga koy commencer ci tàmbali ba di yéeg commencer ci definizione generale teg ci pericolo teg ci divieto obbligo precedenza jëm ba ci 25e argomento mooy tax nga comprendre ko te boo ci jël na nga ko comprendre bu baax soo jàll ci beneen parce que genre chaîne lañ ko def li lay xamal li ci kanam mi ngi ci suuf boo tëbee dem ci kanam da ngay wàcc yàgg-yàgg da ngay wàccaat ci suuf kon commencer ci suuf di yéeg loolu dana tax parce que ñu bari ñi am problème fii dafa am leçon yi nga xam ne dafa leen raw dafa leen rëcc jànguñ ko woon wala comprendre uñ ko moo tax ñu am jafe-jafe ci quiz yi ñu koy am nag sempre ngay expliquer duñ comprendre kon mbokk yi ñi leen di nuyu lu bari di leen ziar aimé leen vidéo yi commenté leen lu leen ci jaaxal rek man ngeen ko bind ci commentaire yi bu ko defee bu mu ñëwee danaa ko gën a expliquer incha allah jërë ngeen jëf